fii ngay gisee ko añaan ba du réer guddi yàlla xam na ko añaan ba du réer guddi waaye fii ngay gisee it ku baax waaw yàlla def na ko fi nag nun dund nanu ay exemple yu dul jeex ci loolu dafa am benn service am lu ma fa bëgg ma bind chef de service ba yàllaate mu jot lettre ba ma ko jotee nag mu ni waaw kay tey laa koy toroxal ba mu tottore waaye comme damay tukki ma dem ba ñëw mu jóge fa rekk ki topp ci moom gis lettre ba te xamul lu lettre mu ne ah kii kay moom yoon maye na ko dal li cay def yitte ànd ak nit ñëw ba fekk ma kër ga defar affaire ba mu sotti yàlla xam na ko chef de service ba mu ñibbisee nag mu bind ma lettre bu gën a wex kaani wax ndeysaan yëgul ne affaire ba defar nañ ko bu yàgg ma yebal Abdourahmane Sarr mu dem seeti ko pour wax ko ni ko affaire ba ki topp ci moom defar na ko bu yàgg dëkk du affaire bu am solo sax jarul woon sax ba di ko ci déranger moom muy chef bi waaye dafa rus ba mel ni mbootu sàkket dem naa fi itam di lim at yuñ may teg ay surfacturation ba mu mat 2 fukki at ma wax ko benn magistrat mu ni ma bala nga cee jëm ci yoon dangay jëkk a touché ñi yilif ñii ba noppi ba dem seet leen ñu def benn commission ba liggéey 2 fan remboursé ma 5 millions te war nañu ca liggéey lu mat weer waaye ka ñu jox 5 millions ya xam naa dafa ñëw ba ca budd kër ga ni maa ko ci ëpp soxla foofu la lépp doxee tàppike léeg-léeg nga gis ñu ñàkk yërmande léeg-léeg yu mel noonu dafay am te boo amul rekk ku la dimbale da ngay loru surtout boo dee nitu daara da ngay loru bu metti yàlla xam na ko dafa am waaw tukki naa ñëw rekk ñu jox ma facture ni ma fayal ci sa téléphone 17 millions te yëguma fu ma téléphoné 700 000 francs ma jox ko Ali Sow ni ko demal fay ko mu ne ma ëpp naa def ma ni demal fay rekk waaw moo gën werante mu dem fay 17 millions dellu si ma ni ko nañu couper contrat bi nag nañ ko annulé purement et simplement yooyu léeg-léeg dañ ciy fatigué te kat noo xeex parti bi noo leen xeexal régime bi 2 fukki at waaye yii dañ ciy sonn te du na am ku nu dimbali waaw kenn amu ci benn pexe kenn xamul la boo jëlee avocat ñu xam ni sa avocat la boo defee ñu bloqué ko loo ci mën
na bés ma di ci waxtaan ak ministre de la justice mu ni ma ñëpp son ni ma man mii dund naa juróom-ñeenti ati toroxte te ay nit rekk ma ko def ba jaabi jaam mii wallaay maa ngi gis turandoom ci gént mu di ma yóbbante ci moom yàlla xam na ko waaye moom itam benn mbokkam mi ngi ma naan nee na ko dund naa juróom-ñeenti ati toroxte te ay nit rekk ma ko teg pour wax la ni réew mu mel noonu te fu ñu toll ñu nga amee seen kurus di kocc koccal baaxul amee kurus di kocc koccal te koo mën a def musiba def ko ko baaxul Sëriñ Abdou Lahad yónnee na ma ko maa nga Paris mu yóbbante ko Jili Mbay ni ko nañu wax nit ñi dëgg yi ñuy defante ci coxar baaxul Sëriñ Abdou Lahad ci boppam góor gu baax te bari fayda ba mu bëggee jëw ci moom boo ko nee Cheikh Tidiane mu ne aka bari pas-pas yam foofu bu ba defee nga ni pat Sëriñ Saliou nag moom du ca boole wax sax foofu dafay xam ni doon nit rekk mu bàyyi la nga dem sa waaw waaye bu nit ñi yéeneente woon jàmm yu bari dana dox